waa jii ñuy wax Ndiaga Seck mu nekk groupe Futurs Médias am fa ab émission di wax ci wàllu diine te ku ne xam na ne su fekkoon média bi ña ngay teg kenn ku nekk palaasam kenn ku ne xam na ne moom amul palaas ci diine kaddu gum ci war a mën a yëkkati nit ñi di dégg du xam-xamam du yaram du maandu teem waaye nag ma ngay wax ay nit di ko déglu mu wax nag ci téere bi wax ne borom téere bi dafa wax ne Cheikh Omarul Fouti yi borom téere bi nee na Cheikh Omarul Fouti yu dajjal la te wax jooju kat ku ko laajoon wax jii nga wax ana fan la ko borom téere bi bind ba muy faatu mënu koo génne ndax loolu daa nekkul ca téere ba yemul ci loolu mu ne borom téere bi bind na ci téere boobu yi ne Cheikh Ahmadou Bamba ak alxaaji Malik mu tudd leen ne ña nga ca téere ba wax ca wax joo xam ne ji deesu ci jaaraat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته seen mbokk ñu koy wax Oustaz Modou Kama Thiaw moo leen di nuyu di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen lu jëm ci saaxa bi nag nga xam ne mooy wàllu groupe WhatsApp yi ak lu jëm ci réseaux sociaux yëpp bi shaklin am daanaka suñuy yëngatu taxul mu bare ci bu yàgg ba léegi li ko waral nag mooy dañ fi doon mëne ab benn xeex te di ko xeexal lislaam ak mboole turuq yi rawatina tariqa tijaan wala mën ngaa wax at tasawufu ci num gën a yaatoo xeex boobu nag yàlla ci mbaaxam def nañu dawal ca lu bari ba lépp loo xam ne masala la bu dox ci diggante tasawuf ak nooni tasawuf yi te nooni tasawuf yi mooy alwahabiyatu wahabiya nag suñ ko waxee mooy boole mbooleem ñi nga xam ne seen xeex ci kaw tariqa yi la aju ak ci kaw tasawuf ak nuñ mën a tuddee seen bopp ñoom la tax suñuy yëngatu nag néew mooy dem nañ ba gis ne amatul lu bees loo xam ne dañ caa war a indi ay tontu dafa mel ne arme yi nga xam ne wahabiya amoon nañ ko pour di ko xeexe dafa jeex ndax doo dégg masala bu bees doo dégg benn mataan bu bees benn jamuwaay boo xam ne dañoo indi nañ lu bees loo xam ne daal ci téere sàngam lañ ko gis loo xam ne mën nañ koo def lu ñu mën a joxoñ muy loo xam ne du lu yàgg yu yàgg yépp nag comme tontu nañ ca masala yi itam lu jiitu ñun ñuy tontu itam leeroon na ca téere ya xanaa dañ ko doon faram-fàcce ci làkkum wolof kay ngir ña nga xam ne jotewuñ ca téere ya rek waaye bu doon ku jàng ak ku jàng rek kay bu ñu delloo ca téere ya lépp daal di jeex ba nga xamee ne lu yees amatul nag dootul jaadu ñun ñu fay perte ab temps ci di tontu luñ tontu woon wala di répété waat ay débat ñu gis itam ni ña ca ëppoon coow ñu teg leen ay boroomi xam-xam
riggal nañ maanaam nekkatuñ ñoo xam ne ñuy feeñ lañu ci ëtt bi di jaamaarloo ak nit yi tasawuf yi ci masalay xam-xam yi ñu ne ba tey loola dafay waral ne kenn waratula yëngatooti ci wàllu woowu wala boog ñun ñi nga xam ne am nañ yeneeni mission ci diine dañu war a taxawandi fii daati wëlbatiku nag jëm ci yeneeni tool ngir bay fa ci lislaam loolu moo waral nag daanaka kenn gisatuñu ci wàll wii donte nag léeg-léeg ñu romb ci yu baree bari léeg-léeg ay mbiri xew itam ñu yónnee ñu ko waaye buñ ko xoolee danañ gis ne yépp jàlloon na fi rek dañuy doyloo noppi loolu benn sabab la ci sabab yi tax nekkatuñu ci écran bii nekkatuñu ci réseaux sociaux yi ñaareelu sabab bi nag mooy ci mbaaxu suñ boroom comme nun dañoo jàng ba noppi bari ay gàllankoor yu bari ci sunu wàll yàlla bëgg fuñ bëgg a dem te amuñu lu ñu fa yóbbu bëgg a jàkk suñ digganteeg suñ boroom bëgg a defaru te amuñu ku nu defar yàlla ci mbaaxam ñuy kër-këreeg di góorgóorlu ba yàlla xamale noo kilifa goo xam ne xam na ci sunu feebar dara mën a defar nit ak itam dimbali ko ci diggam ak boroomam ba mu gën koo jege ak itam mën a laabal ab xolam mën a yéwénal ay jikkoom te loolu lu nit jàng-jàng léeg-léeg boo amul kilifa googa rek lu bare dese la moo tax da ngay gis wahabi yu ne yi da ngay gis kuy wax ne wala muy laaj kilifaam ne ko ñun dañuy woote ci wàllu yàlla waaye léeg-léeg dañuy nekk ci lu ñuy tuddee zunubul xalawaat bàkkaar yoo xam ne dañ koy def ci biir yi néeg lu kenn dul yëg ay xeeti bàkkaar yoo xam ne day wone ne daal ñun dañoo jagadi te ñu ngi woote kilifa ga tontu ko ne ko wooteel rek waaw loolu bu mu la tee woote nga xam ne ñoom ñooñu di woote daanaka du ñëpp sax amaana waaye bari na ñoo xam ne dañoo war a wuti buñ gëmut sëriñub tasawuf itam ñu wuti sëriñub wahabiya boo xam ne dégg nga mën na dox ak seen diggante ak yu ñaaw yooyu ñu nekke te di ko nëbb ñi nag suñ boroom yàlla bu ñu tàggatalee loola nag ci mbaaxam coow wartu la bari nag dangay hospitalisé wu rek te xam ne yaa ngi ci ak defaru akuk faju yu bari sa yoon dootu ca nekkati danga nekk ci beneen mbir am itam liggéey boo xam ne ñi ngi ko am ci sunu wàllu tariqa ci ndigalu kilifa gi ñu yàlla booleel ñu war a sëgg ci loola necca kon lu ñu ñàkkoon a tal wahabiyuuna yi rek ñàkk tal ga dana gën a yokk lu ñu gindaliko woon seeni wax itam wax ya danañu gën a soof ñoom nag yàlla ne yàlla defal jàmm te gindi leen teg leen ci yoon wa nga xam ne moom la yàlla gërëm tey nag kon sama wax dana nekk loo xam ne lu jaaxle la lu waru woon a ne waaye li ko waral dafa am lu xew loo xam ne jàpp naa ne responsable laaj
dama ca am responsabilité mooy téere boo xam ne dama ci daan ibbi di ca wax te la ma daan wax nag ma gis mbokk moo xam ne daf ko baamu ñu dal di koy attaqué ci loolu ba cay woo sax yoon te yoon dafa war a def liggéeyam ci tuuma yu rëy yu toll nii loolu nag bu ma ko jotee doonte nekkatuma ci ëtt bi sax waaye danaa yónnee bataaxal yónnee kàddu gi nag di sàkku mu yegg ca ñi nga xam ne ñooy bureau bi nga xam ne ñooy tontu ay tuuma yu ñu wax ne tuuma la mu jëm ci seen téereb kilifa bureau boobu mooy bureau bu ñuy wax bureau docteur Mohammed Ahmed Lo nag ab kilifa la fii ci réew mi di boroom xam-xam bindub téere wala sax mën ngaa wax ne bindub thèse ca jamono jam nekkee étudiant thèse ba di thèse master mu bindoon ko ci wàllu tasawuf thèse ba nag bañ ko nangoo bam am ca lijaasa yam doon wut ci lañ ko mool def ko téere boobu nag moom moo nekk ci marché bi ñépp xam ko ñu koy jaay mu tudd taqdiisul ashxaas fil fikri suufi ki ko bind di docteur Mohammed Ahmed Lo dëkk fii ci réew mi fii ci Ndakaaru yàlla dogal nag man mii itam te maa ngi tudd Mamadou Kama Thiaw ma dëkk fii ci réew mi fii ci Ndakaaru itam yàlla def téere boobu am naa ko ci sama loxo liir naa ko itam ci ñaari xaajam yépp nga xam ne boo boolee ñaari xaaj yépp dafay nekk junni xët yu manqué fukk ak juróom maanaam 985 pages bureau bi nag ñoom dañu wax ne ku ñuy wax Njaga Sekk mu nekk ci média bi di ku ñu xam di sunu wóolëre ñun ñi dafa am ay tuuma yum gàll ci téere bi ak boroom téere bi loolu la ñu wax ñoom waa bureau bi ñu ne nag tuuma yooyu dafa jar état bi ak procureur sax tudd nañ ko ca ak ñi yor wàllu yoon ñu taxaw ci ngir tuuma yooyu ñi koy teg ñu teggi ko walla bokk yoon def ab liggéeyam baatu yoon def ab liggéeyam nag moo tax ma jàpp ne man war naa waxaat war naa sànni kàddu dellu siwaat ci ëtt bi loolu suñ boroom yàlla jeexal na ko waaye léeg-léeg day am ay mbir yoo xam ne dafay jar nga alerté waat maanaam sànni message nit ñi bàyyi ci loola xel duñu tee wéyal kon gannaaw loola nekkaat ca lañ ne woon dama jàpp ne téere bii di taqdiisul ashxaas fil fikr as-suufi te ki ko bind d'accord na ne moo ko bind te responsable la itam ci lépp lu nekk ci biir téere bi kon nag yoon la ma àddu man wax li nekk ci biir téere bi ci xam gu ma ko xam ma yaakaar ne duma ku ñuy tuumaal pour ne téere bi de yow jàngoo arab ba man koo xam wala ñu tuumaal ma ne téere bi de
amoom niveau xam ko wala ñu tuumaal ma ne téere bi de amoo ko wala ñu tuumaal ma ne téere bi liiroo ko yooyu yaakaar naa benn du ci am ndax jàpp naa ne waa bureau bi réere wuñ ma jàpp naa ne itam borom téere bi réeréew ma man te itam amaana tey xëy na ma wax nit teg ci kàddu waaye ba nga xamee ne wax ci téere bi moo doon sama mbir booba kenn mësuma def wala mësuta bureau ba mësuta jóg ne doy tontu leen ci lu ma mës a wax du bind du kàddu man nag wax naa ci sama kàddu li ci téere bi bind naa ci sama xalima li ci téere bi te sama wax boo watuwul moo gënoon a jotal bi nga xam ne moo jóge ci Oustaz Ndiaga Seck te sama wax itam këyit la daan doon buñ marqué wàccee ko nga xam ne ku dégg kàddu gi da ngay gisaale mbind mi te kenn mësu ko weddi kon nag tey buñ demee ba tey bureau bi ne day woo yoon moom bureau bi war nañoo wax ak moom nag ne ko léegi nag dañ la bëgg a gaaral comme yow bureau bi yéen ñi nekk ci bureau bi jàngu leen téere bi yéen itam xamu leen la ca ne wala boog boo leen ko xamee dafa am jeneen tuuma joo xam ne lislaam du ko gërëm ci jikko yoo xam ne dañ leen koy mën a tuumaal su boobaa mooy xam dëgg ba noppi joggi ca sa tànk lool nag day tuuma ju rëy ñu tuumaal leen ne xamu leen téere bi moo gën a woyof wala liiru leen ko wala xamu leen la ca ne wala amu leen niveau yéen waa bureau bi ci xam téere bi lu mu doon wax yooyu gën a woyof yooyu yu mu diis lu mu diis ngeen baal ñu ndax mënuñu leen a tuumaal ne maanaam ay naafeq ngeen boobaa dafay rëy ba mu ëpp téere bi yàlla dogal na mi ngi nii ci sama loxo waaye fa ma ko jëlee nag xaw naa poussière ndax nekkul téere boo xam ne dama caa war a dellu wala di ko liiraat wala yu ni mel dama ko dugal ca suufi fa gën a suufee ca fa may denc bagage foofu lañ ko teg du feeñ ci sama bureau nekkul ci sama bibliothèque du téere bu may liir du ma koy gis sax wala di ko xool dama koy jeqi ca fa ma ko ñooxoon génnewaat ko ngir xamlewaat ci dara téere bii boroom da ko bind uniquement pour ŋàññ li nga xam ne mooy tasawuf loolu mooy kàddu gi may njëkk a wax tasawuf mooy li nga xam ne mboole tariixa yi ngay dégg ci lañu tege kon ku ko ŋàññi nga tariixa yi mais ŋàññi nga boroom tariixa yi kilifa yi ñu xam ci réew mi ŋàññi nga leen ŋàññi nga itam yoon wañ doon nekkoon doon tenkami di dox di ca wommat nit ñi téere bi pour lool la kon bu ñu xamee ne téere bi pour lool la rek procureur moom buy woote wala lu jëm ci wàllu yoon boroom téere bi lañuy woo ak téere bi ñu indi ku xam téere bi nag ñu ibbi téere bi baat yii may wax wala mbir yii may wax ci téere bi la nekk wax na ci biir téere bi ne li ñuy tuddee tasawuf te buñ ne tasawuf mooy mboole tarixa yi te lii may bëgg a wax mooy conclusion maanaam bi muy tënk daal gëstoom bi lan la ko jox dafa wax ci page 313 ci deuxième tome bi ne buñ xoolee tasawuf ci mbir moo xam ne nit dañ koy sóobu di ko jaamoo yàlla
dañuy gis ne tasawuf du lu baax tasawuf du diine lislaam lim naan du diine lislaam mooy alaaji Maalik lim ne ak Sëñ Tuubaa lim ne ak Cheikh Tidiane lim ne ak Omarul Fuuti yu lim ne dégg nga ak Sidi Abdul Qaadir Jilaani lim ne ak mboole nit tasawuf yi ñu xam li ñu nekkoon loolu mooy tasawuf ci la tarixa yépp nekk loolu la wax ne loolu du lislaam loolu diine yépp lañuy boole njaxase ko loolu door a am kon mboole kilifa yi koo ci jël mën ngaa tudd turam ne kon moom am njaxasum diine la nekkoon nekkul woon ci jennuk lislaam loolu ci 313 la nekk ci tome 2 philosophie yu bari maanaam ay xalaatin yu bari ngay boole bu baax ak bu baaxut ak bu lislaameek bu lu jiitu lislaam ak itam xeet yi jiitu woon yi nga xam ne moo jiitu lislaam xeeti xalaatin yañ amoon jeexitalu seen xalaat ya lii moo formé tasawuf loolu wax na ko fii wax na ci biir 313 boobu ne képp koo gis mu nekk suufi maanaam ñu ne kii suufi la comme alaaj Malik suufi la Sëñ Tuuba suufi la Cheikh Omar suufi la dégg nga ndax ñooñu la Oustaz Ndiaga Seck tudd seenu tur moo tax ma indi ko ñooñu suufi la nu mu ne koo gis mu ne suufi jubut mooy teguwut ci yoon woo xam ne yoonu lislaam bu wér la ci cànkute la tege su fekkee ne da nga gis ne ci lu leer naññ la tege rek kon du suufi Sëñ Tuubaa du suufi ma ne su ko wax kon dangay wax ne Sëñ Tuubaa fi mu tege baaxul Alaaji Maalik du suufi xaw na loolu kenn du ko wax moom kon Alaaji Maalik fi mu tege baaxut loolu la borom téere bi wax benn danga naan kii dafa jàdd sànku wala nga ne du ab suufiyanke ñun xam nañ ne Alaaji Maalik suufiyanke la xam nañ ne Cheikh Omar suufiyanke la xam nañ ne Sëñ Tuuba suufiyanke la loolu leer na moom mu ne nag suufiyanke la égal dafa jàdd ci pas-pasam ak ci xalaatinam ak ni muy jaamoo yàlla ak sóobuwaayam yépp dara teguwut ci yoon loolu wax na ko ci page 313 waa bureau bi teg nañ waxu kilifa googu di docteur Mohamed Ahmed Lo fu muy waxee ne lim waxoon ci ne daa am ak kuréel goo xam ne ñoom dara araamul ci ñoom seen ndey yi araamul ci ñoom seeni rakk yu jigéen yaag yu ni mel ñoom ñëpp mën nañoo sëyante ci seen biir loolu dagan na loolu moom dëggal na ko dëggal na ne moo ko wax dëggal na ci téere ba itam la ko waxe conclusion la ci waxi boroom xam-xam yi la ko def moom moo conclure loolu léegi waxam boobu nag mi ngi ko teg ci biir ndéggat googu ñu indi ci biir seen wax ñoom waa bureau bi ndéggat ga mi ngi wax ne loolu ab kuréel la ci biir tasawuf ci biir téere bi nag waxu fi loolu ci biir téere bi daa am ci ay barab yu bare yu mu wax ne pas-pas boobu ñépp a ko fas ci tasawuf kon du ab kuréel kon ñépp la seen ndey yeeg seen baay yeeg seen nangam dul araam ci ñoom pas-pas boobu ñépp a ko fas nag wax na ko ci page bi nga xam ne mooy 315 dégg nga wax na ko itam ci page bi nga xam ne mooy 474
waxaat na ko foofu. wax na itam ci page 373 ne mboole niti tasawuf yi ca fam tàmbalee ba fa mujje ñooñ ñépp dañoo gëm li ñu tuddee waxdatul wujud te pas-pas boobu la wax ne boo ko gëmee dara dootul araam ci ñoom te amut kum wax ne gëmu ko. kon ndéggat li ak téere bi dañoo safaanoo. waa bureau bi nag comme ñoom ñooy tontul seen sëriñ te jànguñu téere moo tax ñu leen ni xamal yi yépp. wax na ci page 62 ci tomb bu jëkk bi ne niti tasawuf yi musuñoo baax. maanaam ñi nekk ci tasawuf ci bopp musta baax, daa mos a yàqu, daa mos a bon. loola wax na ko itam ci page 44 ne mutasawifun yu jëkk ya cànkute gii feeñ tey ci ñoom la jóge, ñu jëkk ne ñoo yàq ñu mujj ñi. bam demee ba ci 62 nag daf ne ñoom liñ def mooy jële ko ci lu bon yóbbu ko ci lu gën a bon. maanaam ñu jëkk ñi dañoo bonal mbir mi mu bon, bi mu agsee ci ñu mujj ñi mu gën a bon. loolu kese la, mais amut fu mu baaxee, fu mu jaadoo, fu mu tegee ci yoon, fu mu nekkee yoon wu ñuy jaamoo yàlla, yoonu cànkute la ala tuudil xat. lii wax na ko ci page 62. wax na ci Cheikh Umarul Fuuti yu radiyallahu anhu ne jihaatam ga du woon jihaat pour l'islam. loolu wax na ko ci page 85. wax na ko fa page 85 wax na ne la ko taxoon a jihaat ay mbiri boppam la moom Cheikh Omar, mais du daray l'islam. ci yoonu jëf yooye taxoon koo jóg nag ci yoon woowu la faatoo moom. loolu wax na ko. te xare boo xam ne ay bakkan yu bari ñoo ci tuuru ngir hëdëfam moom, waaye musul wax ne lislaam da doon xeexal ak yooyu yépp. moom téere bi daa dàq loolu. loolu mi ngi ci page 85. wax na itam ne tariqa tijaan ci page 89 suñ ko tënkee naan tariqa tijaan mooy ak njub moom buñ ko jëlee di ci peese tariqa tijaan dara du taxaw ci tariqa bi, lépp a yàqu, lépp ay tekkee ko. loolu nag nee na yemul ci tariqa tijaan kese, mboole tariqa yi boo ko jëlee teg istiqaama, teg ak njub, tegu ci yoon, da nga gis ne tariqa yépp ay daanu. kon tariqa yépp ci cànkute la ne. lii moom wax na ko ci 89 yéen waa bureau bi. léegi loolu wax na ci sëñ Touba wala waxu ko? maanaam sëñ Touba day dugg wala du dugg? Alaaji Maalik day dugg wala du dugg? ŋàññi na leen wala daf leen a tàgg? wax na ne tariqa tijaan fépp fuñ gis dëgg joo xam ne daf leen di day màbbal seeni yëf ci seeni biiri téere dañ koy effacer. loolu wax na ko ci 91 page 91. maanaam ñoom dañuy defaraat ak taf yëngal ak yu mel noonu. loolu mooy seen liggéey ñoom waa tarixa bi. wax na ci page 121 ci tom bu njëkk bi yéen waa bureau bi ne tariqa tijaan wala boog Cheikh na Ahmad Tijaan la doon commentaire ay waxam ne boo xoolee wax ji dëgg-dëgg nga xam ne wax ji moom waxi kuy wax ci bànneexi bakkanam la. waaw du waxi dara lu dul koo xam ne day wax ci bànneexi bakkanam. lii moom ay waxam la moom. am na fu mu waxee ci page 174 commentaire waxu Cheikh itam ne loolu waxal yàlla lu amul la, waxal yàlla lu mu waxut. maanaam lu Cheikh def noonu mooy day waxal yàlla loo xam ne yàlla waxu ko. maanaam daal kon da ngay tuumaal sëriñu ñépp ci wax lu dul nooda. léegi nag yéen waa bureau bi
kan la procureur war a woo loolu lañ leen war a laaj dégg nga wax na itam ne maanaam ci page par exemple 217 wax na ne xalaat yi ñii mooy tijaan yi ak mboole tarixa yi xalaat bu dugg ci lislaam la fikrun daxilun ala al islaam loolu mi ngi ci page 217 dégg nga mu ne loolu moo gën a néew ci lu ñu war a wax ci ñoom mooy ne ñii seen fikr te mooy nit tasawuf yi maanaam xalaat boo xam ne doxandéem la ci lislaam du maanaam feneen la jóge du xalaati lislaam te seen pas-pas itam pas-pas bu yàqu la ci wàllu xëy boob ak yu baree bare wax na ci page 249 ci jukki bu njëkk bi ne ku xool wax niti tasawuf yi da nga gis ne ñoom mësuñu tege ci ak njub fi ñuy dox daal weneen yoon la wudul njub moom yoonu siraatal mustaqim itam dañ koo teggi di jaar weneen loolu wax na ko ci page 249 wax na itam ci page 297 ne diw sàngam ab tijaan la woon après yàlla gindi ko teg ko ci sunna gindi ko mooy bam nekkee tijaan ak tijaan yi ci boppam ak cànkute la wax na ci page 299 ci tom bu njëkk bi ne boroom téere sàngam daa nekkoonum tijaan daa ti tuub ci tijaan yi mujj di rus buñ ne ko ab tijaan nga woon day am kersa loolu wax na ko ci téere bi yéen waa bureau bi ci page boobu ma wax wax na ci page 299 ba tey ne li ñu wax ne yonent bi day ñëw ci mbalaani wasifa yi ñoom tijaan yi ma aw fen la woo xam ne dafa jóge ci ak ndofe ci foofu itam wax na ne yonent moom du toog ak ay tijaan naka lay toogeek ay nit ñoo xam ne dañoo réer ba noppi di bokkaale yàlla dégg nga di bokkaale yàlla ak di jaamu keneen ku dul yàlla wax na itam ci page 300 ne su fekkee ne yow mi liir sama téere ab tijaan nga gaawal génn ci tariixa tijaan gaaw te raxas sab xol ci tariixa bi bam set wecc su fekkee ne musoo jaar ci tariixa tijaan santal yàlla ci li la yàlla musal waaye nag bul sànni tariixa tijaan kese de sànnil mbooleem tariixa yi sànni ko caq àll ba loolu wax na ko wax na itam ne ci page 346 ne mboolem sëriñi tariixa yi maanaam Sëñ Tuubaa dana dugg wala du dugg sëriñi tariixa yi page 346 mboolem sëriñi tariixa yi dañoo séddoo nit ñi ci seen diggante di woote jëmale ci seen bopp
loolu lépp nag ci màbbu lislaam sànni ko fële di doxal seeni intérêt bopp ñoom sëriñ si ci lii lañuy dox wax na ci page 406 li ñu wax ne xadir dafa am ay nit ñoo xam dañ koy gis mu ne xadir du mën a gisante ak nit yi tasawuf yi moo xam ay tijaan lañu wala ay murit wala luñ manti doon ndax ñoom dañoo génn ci sharia bi sharia ci boppam dañoo génn lislaam loolu mooy kéeférloo dañoo génn lislaam alxaarijiina ani shariati noonu la ko waxee page 406 dégg nga mu ne xadir mënul tase ñoom ndax ñoom dañoo génn ci sharia bi duñ teew jumaa nit yi tasawuf yi duñ teew jumaa duñ teew mbooloom julli duñ teewee jotaayi xam-xam xamuñu ci sharia bi dara dégg nga xamuñu sax nu ñuy jàppee xamuñu nu ñuy jullee lii nag dafa ko jëmale ci tasawuf yépp kon buñ ne ŋàññi na waa réew mi ne leen ñoom xamuñu nuy jullee xamuñu nuy jàppee bu kenn weddi ne noo waxul waa réew mi ndax turu diw sax dugg ca turu sëñ diw sax amu ca loolu daanaka day xaw a nuru ay tappale ngeen baal ma yéen waa bureau bi wax na itam ci 414 nga xam ne day commentaire wax joo xam ne waxi cheikh la mu ne xalaat bii cheikh am mooy fikrul ibaaxiyati maanaam xalaati lépp a daganal lépp day duggaat fa lay ñu nekkoon itam te mooy ay yaaya ki baaya ki yooyu yëpp day dagan ci page 447 indi na fa fatwa boo xam ne cheikh moo ko tontu radiyallahu anhu ci wàllu xam-xam mu ne lii fatwa jaahil la ci lu amul benn sikki sàkk loolu wax nañu ko wax na ko suñuy sëriñ tuumaal na suñuy sëriñ itam ci benn pas-pas bu ñuy wax waxdatul wujud te wax na ci page bi nga xam ne moom mooy 482 ci tom bu njëkk bi ne képp ko fas pas-pasu bu waxdatul wujud yéeféer nga génn nga ci diine ji nga dem feneen foo xam ne nag ñoom ñépp dugal na leen fa ne gëm nañ ko kon nag lan mooy nekk résultat bi su boobaa dégg nga wax na ci page 7 ci jukkib ñaareel bi ne te mooy page bu njëkk bi mooy niti tasawuf yi li leen tax a jóg mooy yàq pas-pasu jullit ñi ak def ñépp ay yéeféer lii mooy tax a jóg tarixa yi wax na ci page 23 itam dégg nga ne pas-pas bi tijaan yi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day ñëw ci mbalaani wasifa yeeg yu ni mel mu ne loolu dara du ci dëgg du ay argument xam-xam de moom mooy xalaat rek ne dara du ci dëgg parce que bu doon dëgg nit ñi dañ koy gis maanaam bu yonent ñëwee nit ñi dañ ko comme du gisuñu ko nag du dëgg yii nag lenn la ci li nga xam ne wax na ko ci biir téere bi wax na ci page 179 ci tomb ñaareel bi ne képp koo xam ne
yaa ngi barkeelu wala ngay siyaare ab xabrum nit yàlla ak yu ni mel xamal ne sóobu nga yoon wi nga xam ne jaamukatu xërëm ñoom moom lañ sóobu woon wax na ci 314 ci tome numéro 2 bi ne xaraka suufiya maanaam mboolem suufiyanke yi ak seen tarixa yi li leen tax a jóg mooy màbb lislaam birig par birig ba lislaam màbb daanu lii mooy seen yitte foofu nag fa lay tëjee pour wax ne kon maa ngi confirmer mbooleem li nga xam ne Oustaz Ndiaga Seck wax na ko ne loolu moo dëppoog li wér moo dëppoog téere bile ma jàpp ne nag bu woote di am ak yoon di def liggéeyam boroom téere bi lañ war a woo teg téere bi teg ko laaj ko ci téere bi lii mu wax nii nan lay def ba Sénégal gi yépp mucc ci ñu ne ñoom boolewuñ leen ci ak wax yii mu wax itam te muy yu rëy te muy ay tooñaange moom naka la koy jéggaloo ñi mu tooñ ay ree nag dana la jàpp su fekkee ne wahabi yu ne ñoo bind seen téere xas nit ñi après daal di defaat seeni accusation daal di ne léegi dañuy alerte nit ñi ne leen bàyyi leen tooñ ittaqu daawatal mazlumi ñaanu ku ñu tooñ na ngeen ko moyu kan lañ tooñ niti tasawuf yi kan lañ tooñ sunu sëriñ si kan lañ tooñ kilifa yi gën a mag kan moo leen tooñ Mouhamed Ahmed Lo ci lan la leen tooñe daa bindub téere di leen ca xas ñii mu tudd seen tur ñii tuddul seen tur waaye nag la ñépp bokk te ñépp ne ca loolu la wax ne loola ku ca ne ak loola ci boppam ak cànkute la ak kéeféer la ak génn ci lislaam la ak yoon wu bokkut ak yoonu yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam ak yii wax yu ñaaw yépp nag wax na ko ci téere bi ak yeneen yoo xam ne bu ko yoon soxlaa ñun pare nañ pour jox ko yoon bu ñuy porter plainte itam ñun jekk nañ pour ku ñu porter plainte ñu wuy ji yóbbaale téere ak i page yàlla ñu yàlla defal jàmm ak tawfiq musal ñu ci mbooleem luy wahabiya ak ña ca bokk ngir ne naam ay jullit lañu waaye nag seen pas-pas dafa yàqu seen pas-pas nag yàqu gi argument yi mi ngi nii ñoom nag waxuñu ne ñii ay jullit lañu waaye dañoo génnee nit ñi ci diine saaga leen ŋàññi kilifa yi gën a mag ci réew mi ak ci bitim réew yàlla leen yàlla defal tawfiq gindi leen teg leen ci yoon njub wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah